bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim no dellu si waat fas yéene dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala ci tontu laaj yi nga xam ne moo fi jotorot mu dee laaj bu njëkk mi mbokk mi leerlu nee na daa bëgg ñu leeral ko fatihatul kitab lan lay tekki ak xeetu sàbbaal yi ñuy wax ci julli. waaw ci tënk day fatiha day ca tàmbali ga rek hadis ba yàlla suñ borom subhanahu wa taala waxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam hadisul qudsi yu nee na ko fatiha ñaari xaaj la, benn xaaj bi maa ko moom, beneen xaaj bi de sama jaam yi ñoo ko moom. ndax boo ne alhamdulillahi rabbil alamin mooy da ngay tagg yàlla wane ne yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy yeewa dëgg-dëgg cant, ndax koo mën a santit cant ga day delluwaat ci yàlla rek, ndax yàlla moo ko defal loola. boo ne arrahmaani rahim yaa ngi wax jikkoy suñ borom, ñaari turi suñ borom la. yàlla ki nga xam ne daa yor yërmande ju matala ji, ak ki nga xam ne yowmal xiyaam nag yërmandeem da koy jagleel ña ko gëmoon te doon góorgóorlu rek. mu ne kon mi ngi noonu, arrahmaani rahim mooy yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju matale ji adduna moom day may ñëpp, waaye àllaaxira yowmal xiyaam nag day xool ñamu santoon ñu doon góorgóorlu ñooñu rek lay jagleel ay ngëneelam foofa. maliki yawmi diini nga ne yàlla moom rek mooy buur ëllëg yowmal xiyaam. xam nga fii mu am na ñuy woote ay nguur, waaye yowmal xiyaam nag moom rek moo fay nekk buur, mooy buur bisu fay ba. yow mu diin mooy bisu fay ba, bis ba nga xam ne lu waaye defoon ñu fay la ko. yàlla yërëm. maliki yawmi diin, kon nag lu waaye di def na nga ko xam, loo xam ne boo ko defee danañ la ko fay bay boo nga xam ko de. kon loolu yàlla àtte ci yërmandeem. maliki yawmi diin gis nga ko. iyyaka na'budu, yow dong la ñuy jaamu, wa iyyaka nasta'in, ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. baatu iyyaka boo gisee ñu jiital ko foofu, loolu ñu jàng naxu danañ ko xam, mooy yow képp. bu ñuy jaamu yow rek yàlla la ñuy jaamu, bu ñuy sàkku ndimbal yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Sëñ Tuubaa nee na fakun bi rabbikal mu'ini sasti'an wa in bi ghayrihi ista'anta la tu'an. booy wut ndimbal wut ko ci yàlla, boo ko wutul rek perte nga. dëgg la nag lu ab jaam am nag kooku mën nañoo sàkk mu dimbale la ca loola la ab jaam am. léegi njóobeen bi dem di ñaan ceeb ngir ñu may ko, mën naa dem ca ka am ceeb mu may ko incha allah. waaye nag lu ñuy sàkk nag wërsëg ak yu mel noona réussir yooyu ci yàlla rek. loolu la yàlla moom, yàlla nee na loolu maa ko moom. loolu mooy xaaju fatiha. xaaj bi ci des yëpp jaam ñee ko moom, mooy ihdina siraatal mustaqim. yàlla na ñu teg ci sa yoon wu jubba, te yoon wu jubba mooy lislaam. ñu ne ko luy mel ne dañoo laaj ne waa yoonu jubba mooy wan yoon, mu ne siraatal lazina an'amta alayhim, mooy yoon wa nga xam ne sa gaay ya jàlloon, sa gaay yu baax yi fi jaar ñëpp ci lañ mas a nekk, mooy islam. yonente yi yàlla mas a yónni yëpp ci diine islam lañ doon woote. waaye nag sariya bi mooy wute, ni ñuy julli ak ni ñuy woor ak li ñuy daganal yooyu moo day wute, waaye xaqiida bi moom benn rek la. an ubudullaha rek moo ci am, maa lakum min ilahin ghayru, jaamu leen yàlla amul benn buur bu dul moom. ñoom ñëpp la ñuy wax, yonent bu mu mën a doon avant muy dem loolu la dénk waa këram ne leen sax leen ci diine islam ji incha allah. donte sariya yi nag dana wute. sariya moom mooy ni ñuy jaamoo yàlla dana wute, waaye benn pas-pas la. moo tax ma ne siraatal lazina an'amta alayhim, sa gaa ya nga defaloon tawfiix, yoon wa nga leen tegoon mooy yoon woowa rek, te mooy al islam. is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. nga yonent yàlla Ibrahima ba ko suñ borom ne ko duggal ci diine islam ci jébbalul, mu ne kon nag jébbalu naa ci yàlla. fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yaxooba moo ko waxoon ay doomam, bu leen dee mukk lu dul ne da ngeen di dee ci diine islam ji. mi ngi noonu. kon nag ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim, yoon wi nga xam ne gaa yu baax yëpp ci lañ mas a jaar. gayril maghdubi alayhim, waaye nag waxuma yoon wa nga xam ne ca la yahuud ya jaaroon, wala daalin, du caaginu nasaraan yi. yoon yi yahuud ak nasaraan yi jaar moom boobu nag ñu ci musal nga loola, kon jaam yee ko moom. loola ak ñaan la. kon benn xaaj bi da ngay wax melokaani yàlla di ko tagg, beneen xaaj bi nag ay ñaan lay yooy ñaan. bu dee nag ay subhaana rabbil azim mi ngi tekki maa ngi tudd selluk yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg ga.
saa borom mi nga xam mooy ku màgg gi maa ngi koy solil bépp melokaan boo xam ne yëllut ci jëmmam ca rawatina ñaan yàlla am na doom ak lu ko nuru subhaana rabbil aala maa ngi tudd sellug yàlla mi nga xam ne mooy borom moom rek mooy aji kawe ji boo ne allahumma ixfir li mooy yaa ngi ñaan yàlla jéggal la bari na insha allah wallahu taala a'lamu sawaaba alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj borom kër boo xam ne dafa am ñaari soxna ci misaal mu ne soxna su nekk am nga ñaari fan man borom kër gi tamit daa am naa ñaari fan yoo xam ne dama koy noppalu waaye nag ñaari fan yi muy noppalu léeg-léeg day woo seen soxna si di weet ak moom bu ñu waxee mu ne seen soxna si kat daa am ngànt loo xam ne mënumaa jotee ak moom te nee naa ko faju jëli mu bañ jëkkër jooji loolu muy def ak jeng lañ koy jàppe talu xaraam la ak jeng la ay moom l'islam du ci maye dara kenn du ci ëppale sa morom ay moom heure boo jëlee génn jigéen bàyyi ka ca des joxoo ka ca des rek suba kon ñu jàppe ko jeng kon góor googee góor ñu bari dañoo defee ne bu ñu yoree kër nu leen neex lañ koy yore maanaam ñoom daal ñooy dicté déedéet l'islam mooy rëdd ne lii lañ koy doxalee waaye du yow yaa naan man nii laay def bis bi damay noppal wala bis bi nàng wala su ma neexee wookee wala kee daa feebar déedéet nit ki lu muy def daa war a fexe ba xam lu ca l'islam wax kon góor googee la ma war a def mooy laaj ba xam ndax l'islam may na ma nangam doo ko def nit ñi nag li ma jaaxal moo dañuy def doo ko laaj nga xam ne boo ne leen lii baaxul fekk nañu def ko ba noppi kon loole ak jeng la te ma ngay def lu xaraam te ma ngay amal xaq seeneen soxna sax ay moom incha allah ñoom ñëpp ñoo koy tolloo boo ne woon ku nekk am nga ñaari fan man damay jël benn fan waaw kay kon benn fan ba yow rek yaa ko war a jël waaye boo woowee keneen rek bàyyi ka ca des rek jeng ñëw na jengu leer nañ ñi la layoo mu joxe tamit du aw lay wala islam di nangu ndax ab aye tekkiwul joteeg jigéen nekku ne heure boo ayee da ngaa war a séq ak ndaw si man da ngaa war a sëy ak moom ci sawukaay déedéet aye li muy tekki rek mooy jigéen ji moo moomee moo xam nag da ngay sëy ak moom wala sëy ak moom kon jigéen ji feebar kooku mën naa am sax moo gën a yeeyoo nga aye ci moom ndax ku feebar kay dañ ko war a dimbali na waykat bu fi jaaroon bu tudd njakambay yàlla ko yàlla doolu yërmande wax na wax ju am solo mu ne daw ko wéradi bul ko daw ba mu yëg ko ndax mën naa yokk la koy metti nag yàlla wayu mel noonu mag ña daa way day dëgg wute nag wayu xumb yi nit ñi di way léegi gis nga ko kon xam nga ne kee daa wéradi nga di ko daw di wookee di ko bàyyi di ko beddi loolu day tax xolam gën a metti te yaa ko indi ci kër gi yaa tax mu bàyyi ndeyam ak baayam kon kay la la waroon mooy bu tawatee nga jàppale ko di kooku bu fekkoon ne dañuy beddi sax dañuy beral loxo moom lañu war a beral loxo ndax moom moo tawat waaw kon nag diw dafa tawat léegi nee naa ko faji ji déedéet yaa koy dimbali nee naa ko faji jël dugal ko sa oto yóbbu wala nga xëy suba solo ne ko nañ dem gëstu xool ba xam feebar bi lu ko mën a faj woo ay mbokkam ne leen kii daa feebaru nangam waaye bàyyi ko noonu rek naan daa feebar daal koy beddi loolu moom jëfi goree di la incha allah yow mi nekkal ba tawat wala moo xam taw ji da ka ëndaal wala nu mu mën a demee yaa ko war a taxaw dimbali ko bu fekkee sax da ngay beral loxo moom nga war a beral loxo ndax moom moo faible su ko defee kon ñu bàyyi ci xel kon jëkkër jooja la muy def ak jeng la te bàkkaar bu rëy la ñaareel mooy tekkoon ne ay ci nit mooy ba joteeg moom góor ñu bari buñ mënta joteeg yow dañuy beddee ko ak naan nangam déedéet loola xaraam na jote la muy tekk mooy jigéen ja moom nga war a nekkal moo xam na ngay joteeg moom wala joteeg moom même bu fekkee day doog a am doom wala day gis deret ci baax wala daa tawat bu mënoo joteeg moom loolu du ca dara moom dem fa tooga ma wéttali di ko wéttali ba keroog bisam jeex rek nga doog a dem ca keneen wallahu taala a'lam alhamdulillah mu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di laaj bu fekkee nit daa ñëw nettali la ci ab jàmbur ni la diw day nangam wax la ca moom dara ne la waaye nag bu ko wax ëllëg diw ci boppam moom mi nga xam ne moom la loola daal ci boppam mu nettali la nag problème mu boppam ne la loola yëgoo ko woon nee na nga ne ko déedéet ndax loolu day tekki aw fen waaw wax nga lu dul dëgg da ngay wut weneen lay woo wax rek yëgoo ko woon nga ne man de daanaka yëfi mbiri nit daanaka dama cee sawarut jeex xam nga néewoo ko déedéet néewoo ko dara waaw wala nga kon ne wax rek jëlele loolu kañ la nangam waaye nag boo ne ko yëguma ko woon te yëg nga ko loola wax nga lu dul dëgg moom leer na kon da ngay wut weneen lay nit heure bu ñu ko bëggee wax loolu lu dul dëgg mu xam ne lii bëgguma ko wax loola bu mu tax mu fen boole ca am nga walay yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala boog waroom xam-xam yi nee nañ am na ay lay yu bari yu nit mën a def yoo xam ne dana ko tee mu fen xeetu gaaral yi yàgg naa ko misaal nit ñëw ne la sëñ bi wecc ma te bëggoo kaa wecc wala bëggoo ko jox sa weccat boo ne ko ma weccat aw fen la de bàkkaar bu rëy la moom kay benn da ngay dëggu ne ko am na lu ma fi yor de waaye dama koo soxla
su ko dee kooka xam ne yow mii di ko dëggu nga doo wax lu du dëgg boo amee da nga ko wax am nga waaye da nga koo soxla wala boog nga ne ko ah man de benn dërëm yoruma ko fi nga xam ne kon la nga wax da nga koo junc mooy yoroo benn dërëm ndax yor nga ay dërëm yu bari wala boog mën naa am sax ab dërëm dafay nekkut benn dërëm kese benn dërëm cundum néew fi su boobaa kon fañ ka sa soxla te la nga waxit lu am la xeet yu mel noonu su ko defee yooya ay buntu yi mën a jaarale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu laajee moo ko Abubakar Siddiq ba mu ñëwee di gëstuwaaji ne ko ana yéefar yi mu war a xeexal loo ma mën a wax ci ñoom góor gu màggal ne ko ah yéen da ngeen ma bëgg nax yéen wax leen ma fu ngeen bàyyi koo yonent bi ne ko boo ñu joxee information ci yéefar yi day ñu wax la fuñ bàyyi koo ndeysaan magum arab ma nettali ko ba sonn fii leen jaar lii lañ yor ciy gileem li yonent bi soxla woon lépp ngir mën a xeex ak ñoom mu wax ko mu noppee yonent bi bëgg a dem mën a góor gi ne ko déet da nga maa waxoon ne boo noppee da ngeen ma wax yéen fu ngeen bàyyi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nahnu min ma ñun ñi ngi bàyyi ko ci ndox mi ngi bàyyi ko ci ndox yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib doomu aadama xuliqa min maa'in nit ci ndox lañ ko bind yonent ne ñun ci ndox lañ kon xam nga yonent bi la góor ga bëggoon mooy yonent bi wax ko ñoom fuñ bàyyi ko ak seeni stratégie góor gi di ko nettaliwaat yéefar yi yonent bi loolu la bañ waaye fexe na ba waxu ko lu dul dëgg ndax bu jekkoon njëkk dem war na ko ndax nee na ko dinaa la wax te waxuma te bu ko waxee dëgg gi tamit góor gi loola du baax loola yéefar yi mën nañoo jaare góor gi mën naa nettali yéefar yi te kon yéefar yi mën nañoo gañ a jullit ñi kon yonent ne ko nahnu min maa ñun ñi ngi bàyyi ko ci kon wax na dëgg wax na ko fu ñu bàyyi ko te ñu ngi bàyyi ko ci ndox kon xeet yu mel noonu dafa am solo ànd ak nag yëfi jàmbur kenn waru koo nettali ki ñëw di nettali yëfi jàmbur kenn du ko nettali rawatina muy mbirum jàmbur feebaru jàmbur tasuk jàmbur jafe-jafe jàmbur daal kenn du ko nettali ndax léegi mu dugg ci jëw wala rambaaj wallahu taala a'lam alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne dafa dégg ñu ne ab néew buñ ko sangee teg ko noonu bu xawee yàgg dañ ko war a sangaat déedéet loolu day nag wérut loolu moom wérut bu dee nag li mu wax ne mën naa am sobee génnaate waaw bu sobee génnaatee ci moom kon dañ koy raxas loolu du tudd sax sang bu fekkee sobe daa génnaat te sax buñ ko sangee nañ ko war a sange sobe mën naa bañ a génn ndax kuy sang néew am na yu bari yu ci aju maanaam mboolem xeetu pax yi nga xam ne dara mën na caa génn yu ci ëpp dañ koy sakk ak yu mel noona waaye bu ca dara génnoon kon loola dañuy dem raxase sobe sa rek xëy na waaye nag sangaat comme sang bi ñu ko sangoon moom loolu du ci am kon daal bu ko sobee taxee dañuy dindi sobe sa rek waaye sangaat moom du ca am ànd ak nag am néew nag wari su koo teglu yàgg nag boole ci buñ ko defaree rek nañ ko daal di jullee daal koy denc loolu mooy li ñu santaane mbokk mi ne am na ñoo xam ne bisu 31 dañ ciy organiser ay jàng wala ay màggal wala ay conférence wala yu mel noonu waaw loolu de lu baax la ndax daanaka loolu contre ñiy def lu bon la bis boo xam daa am ñu ko jël di ci def lu bon yow nga jël ko di ci def lu baax ngir mën a dimbale ñi ci des ngir ka bëggoon a dem ca fecc ma wala mu bëgg a dem ca nàngam ba nga defal ko loo xam ne dana ko mën a téye te dana dëppoog diineem loolu incha allah ijtihaad bu baax la waaye nag jàng yooyee ak màggal loolu ñu tuddee ak màggal lu mu ci mën a doon na nekk lu dëppoog lislaam ndax bari na lu ñu tuddee màggal wala ak cant dara dëppoo ci ak lislaam ni mu teree yeneen ni la ko teree loo xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo jigéen ñi duñ sol lañ war a sol ka fa nekk di wax it day waxee rek bakkan du wax nit ñi du leen delloo ci yàlla wala boog day xëcc rek di ka moom cant ga mu di ko xëcc nit ñi ñuy jëm ci moom di indi ay baat di seede yoo xam ne dara du ci dëgg ngir wutal ko promotion rek loola moom du dara di war a suyee tudd sax lislaam kon daal di leen fàttali woo dajale nit ñi fàttali leen yàlla fàttali leen jaamu yàlla boole ci gàllankoor leen ba duñ mën a yem ci ak mbon nga loolu moom ijtihaad bu baax la laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne menn mbokk ngi ni moo xam ne yàlla da ko mane dafa am alal mu yóbbu ñaari rakkam bitim réew ci alalam nee na bi seen bàyyi faatoo ñiy miiras mu bëgg a jël cërub ñaar ñooña ndax nee na daa xamul ba xam ndax danañ ko fayam déedéet loolu mënta nekk bu ñuy miiras kay dañuy miiras ku nekk ñu jox la sa wàll bu noppee mu ne fayee ko ji ñee lam leen yóbboo woon bu fekkee da leen ko lépp loolu seen diggante la wala boog mu tàggu leen nee na yéen kat ku ci nekk bi ma la yóbboo 3 millions laa la yóbboo ñi ngi miiras ndax mën naa jël sama 3 millions ci seen wàll buñ ne ko waaw mu doog a jël waaye jekki-jekki rek ne ñee maa leen yóbbu kon damay jël seen wàll kooku moom jaadi wut incha allah kon nag dañuy miiras ku nekk la nga am ñu jox la ko bu noppee mu fayi ku ñee wala ñoom ñu jox ko ci ndigal ne ko jëlal suñu wàll bu dee suñu wàllu ci kër gi wala suñu wàllu ci terrain bi mu doog koy jël wallahu taala a'lam laaj bi ci tegee mbokk mi ne mbokk ngi ni moo xam dañ koo jox ak ndomba ne ko ndomb gi da nga koy takk ku la liggéey dana dee muy laaj ndax dagan nag mu takk ko tontu li mooy déedéet loola njabar la ni moom rek
li ngay bañ moom nga def mooy da ngay bañ ku la liggéey te yow yaa ngi liggéey nit ñi kon xeet yu mel noonu xeetu gàllaaj yooyu moom xam nga ne du gàllaaj gu dëppoo ak lislaam loo xam ne boo ko takkee bu la nit dee def lu bon day dee déedéet incha allah yow kay boo amee ak ñaan wutal ñaan goo xam ne ku la def lu bon dara du la ci dal rek yem ci loolu la yonent bi jàngale ba mu waxee makaarimul axlaaq tedd ngay jukkee ñu ne ko mooy lan mu ne mooy nit ki yéene lu bon yéene la lu bon yow nga yéene ko lu baax ne fexeel ba yow bul loru rek waaye nag ndax keneen day loru loolu moom bu ko yéene kenn fexeel ba mucc ku la yéene lu bon nag incha allah yow bu ko yéene lu bon ku nekk la nga am rek ngay joxe ñaareel mooy xeetu ndombo yooyu incha allah njabar la rek njabar la loolu du mbirum lislaam njabar la kon li ngay bañ ñu def la ko yow moom ngay defaate moom nga takk noonu xam naa daal takk ay ndombaak lu ne nga takk ko daal li muy tekki mooy ñàkk a doyloo alxuraan lu ci ëpp lool la teewul nag bu fekkee yooyee alxuraan la boroom xam-xam yi am na ñu daganal ne loola dagan na am na nag ñoo xam ne ñeneen takk téere moom bu mu mën a doon donte alxuraan la sax xaraam na la tax ñu wax loolaat wax dëgg yàlla léeg-léeg nga gis ko ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy fonke wàllu téere day dem ba ëpp nag nga xam ne ñii ba ñuy tere ne kon takk dara xaraam na lañ ci jublu rek mooy nit ñi ni ñuy gëmee téere moom ëpp loolu la ñuy bañ comme da leen yóbbu foofa rek maanaam li saddi sariyaati loolu rek lay doon waaye daal kuy takk te mënoo ñàkk takk takkal alquran doy na sëkk tey te doyloo ko bañ caa rax dara nag wallahu taala a'lam laaju mbokk mi ci des mu ne maamam dafa amoon ay xàmbu ba mu fi jógee bàyyam jóge fii ñu ne ko xàmb yi nag faaw nga yor ko di leen tuural ak yu mel noonu boo ko defut dañ lay lor déedéet loola wérut dara loola amu ci lu ñuy tiital nit ñi la rek wérut de wérut maanaam xàmbu mooy lan xàmbu ay jinne la jinne yoo xam ne dañuy ànd ak nit ki di leen defal ñoom ñu di ko defal dañuy wax nit ki da ñuy tuural lii da ñuy rayal nii da ñuy rendil loola mooy ak kéefar la dañ lay bëgg a yéefarloo heure bu la ay jinne sante nga di leen rendil rek na la wóor na yaa ngi jaamu xërëm yaa ngi jaamu lu dul yàlla rendi ak jaamu yàlla la heure boo ko defalee ku dul yàlla yaa ngi jaamu ku dul yàlla su ko defee jinne nag ñoom it di lor doomu aadama yi ngir yow mel ne ku lay fajal say aajo te mënuñoo faj dara jinne yi ñoo ñun doo nga yem dañoo lott ñun ni comme ni ñu lotte am nañu bon comme ni mu amee ñu baax wa inna minnal muslimun wa minnal qaasitun jinne yi ñoo waxal seen bopp de ci alxuraan nee na ñun ñoo yéen a yam rek dafa am ñu baax ci ñun am ñu bon su ko dee kon jinne nag téye la nga nekk di ko jaamu mun la boo xëyee mënumaa ñàkk xëppal soow su ko dee nga gëm ne boo ko tóorul soow da ngay dee wala dara dal la dal kon gëmatoo yàlla li muy tekk mooy da ngay génn diine ba set léegi nag ñoom nga gëm ñooy sa yàlla luñ la wax nga def luñ la tere nga bàyyi kooku yàlla rek moo ko sañ moo tax yahuud yi ñi gëmul yàlla bi leen alxuraan waxee ne dañuy jaamu lu dul yàlla ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah ñoom seen borom xam-xam yi ak seen nit yàlla yi dañ leen jàppe yàlla ñu ne déedéet yonante bi yéen seen alxuraan ji daa jum ndax ñun suñu fóori wax da jëppewuñ leen yàlla kon li nga wax ci li ngeen wax ci seen alxuraan ji wérut yonante bi ne ko xanaa du buñ leen digalee luñ leen mën a digal ngeen def ñu ne kay luñ leen tere ngeen bàyyi ñu ne kay ñu ne ak lu mën a xew ñu ne waaw yonante bi ne ko loolu mooy jaamu di jaam mooy koo xam lu ma la mën a digal lu mën a doon nga def ko nga ne doonte dëppwut ak li nga jàng sax wérut nga def ko subaa kooka yaa ngi koy jaamu kon nag xambu li muy tekki mooy jaamu lu dul yàlla ndax loo xam ne jàpp nga ne su ma xëyee tuur lu ma ko soow dinaa loru ana yàlla dina ma rey dina yàq sama doom dina def nangam kon xambu li tax muy am doole nag di feeñ ci nit ki léeg-léeg bu la menacé loola feeñ mooy gëm ko gëm mooy ci def effet waaye jinne amul benn pouvoir ci ñun bu fekkee ne fonk nañ suñu diine waaye nag heure boo ko nit xasee ba gëmu nga xam ne jàpp ne ne jinne ji moo ko ëpp doole mën na koo lor bàyyi yàlla fële daal di oyof nag ko amul wéeru waaye nag neexa ba max su boobaa nag jinne ji bu la loree lor ja daal lay jàpp kon xambu yooyee incha allah nawut ñu xam turu suñ borom ñu dindil ko ba mu set wicc te muy ngànnaayu ci alquran ak ngànnaayu ci jàpp ngànnaayu ci turu suñ borom dara lañ ko dul mënal jinne yi ci boppam ñoo wax ne wa innahu kaana rijalun min al insi ca suratul jinni yauduna bi rijali min al jinni fasaaduhum rahaqan ñoo ko waxal seen bopp de ñoo ne nit ñi ñun biñ demee ci nit ñi tiital leen ba nit ñi gëm ñu dégg nga xam ne bu ñuy muslu ci ñun la ñuy musloo bu ñuy wut dara ci ñun la ñu wute ci lañ amee ci lañ amee kattan seen kaw léegi ñoom loola nekk nag pouvoir bu ñu am ci ñoom nga xam ne dañ ñoo ragal tiit ñu bàyyi yàlla ku bàyyi yàlla nag wa man ya'shu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin képp koo xam ne da ngaa won yàlla ginnaaw ñu boole la ak leneen rek comme gëmoo yàlla gëmoo ne yàlla mooy jariñ yàlla mooy lor
am ku la xupp ne la boo ma defulul nangam boo ma rendir boo ma deful nangam dinaa la lor nga gëm loola yàlla bàyyi la ak loola loolu dong la waaye amul benn pouvoir bu ñu am ci doomu aadama bi bu fekkee doomu aadama bi fonk na boppam taxaw turu suñ borom dara lañ ko mënul defe naa am na sax ñu réew mii am na ñu fi nekk ñoo xam dañuy mocc sariya maanaam dañuy yor turu yàlla ngir di sempix yooya yàgg nañ ko seetaan am na ay émission yu ñuy def yoo xam ne buñ ñëwee ci xërëm bi wala xàmb yi dañuy jàng yaasin jàng lu mel ne arrahman jàng saari al falaxi naas yu mel noona buñ noppee dañuy jël seen loxo ñëw sempi xàmb yi sànni ca àll ba dindi sooma dindi lépp bam set te dara du leen def dara ngëm yàlla loolu ngëm yàlla rek la waaye nag boo gëmee waaw lii damay lor lii mag ñee ko fi indi woon nangam su boobaa nag yàlla bàyyi la ak loola rek mu delloo nga nekk ca biset mun la tuural ma soow gis nga loolu mu lay sant ngay def bis day ñëw ne la rendil ma sa doom wala rayal ma nit wala demal nga seeg jigéen joo tëkkut su boobaa nag la muy teg mooy jaay nga sa àllaaxira jënde adduna wallahu taala aalam alhamdulillah bu dee mbokk mi laaj bi ci tegu mu ne sol yére yoo xam ne dafa am dessin ndax day yàq julli déedéet yàqul julli waaye nag sol yére yu mel noona baaxut lépp luy xeetu dessin ak yu ko nuru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñu koo tere wax na sax ne malaaka du dugg ci néeg boo xam ne dafa am lu mel noonu xeetu dessin yooyu loo xam ne boo ko tegoon ci naaju mu am ker borom xam ne dañuy wax ne am na ñu ne dessin yëpp ci dugg am na ñu ne déedéet dessin bu am jëmm boo xam ne boo ko tegoon ci naaju mu mën a am ker waaye bu dee luñ dessin wala photo wu nekk ci mbubb wala yu mel noona kooku dëgg la gënut waaye aggul ci xaraam nag waaye julli la koy defar ak la koy yàq mooy na nga jullee rek julli ma la nga sol ak yu mel noonu amu ci njariñ xanaa ñun la nga sol daa muurut say awra loo mën a sol daal subaa duñ xool la nga sol dañuy xool na ngay jullee rek bu dee jullee nga nañ war a jullee boo noppee ñun la julli gi baax na bu dee da ngaa sol yére yoo war a sol nag loolu moom leneen la ñun la yére yi tere nañ ab jullit mi di ko sol incha allah kon daal ku sol yére boo xam ne ab photo da caa nekk wala yu mel noona kooku bu jullee na mu war a jullee julli ga moom wér na léegi nag mu des yére yam sol l'islam ne ko lépp lu ñu dessin wala lu ko nuru l'islam da koy tere kon jotewut ak dara julli gi moom jullee na nga war a jullee rek mooy tax julli gi baax bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj na jàkka ja muy jullee de ka fay xutba day gaarawaale sunu sëriñ su baax si waaw loola nag ñun duñ ci mën a wax ndax nit ñi léeg-léeg nga wax dëgg ñu ne danga maa gaaruwaale léeg-léeg nga wax li yàlla jàngale ñu ne sëriñ si ngay gaaruwaale wala nga wax sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne sëriñ si ngay gaaruwaale léegi nag loolu kon day indi problème léegi daal lu ci ëpp boo tegee sa tànk ci sunna di jëfandikoo sunna ñu ne da ngay diingat loolu dafa bari moo tax nag kon duñ gaaw ci tuumaal nit naa ko lii koy wax kon daal bu fekkee ne lii mbokk mi wax lu am la nga xam ne kooka moom dëgg la nekku ne daa wax dëgg nekku dara day xutba di gaaruwaale ay nit wala muy tooñ tooñ day du gàllaaj te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tooñ ay lëndam lay doon ëllëg yowmal xiyam xulumaatun yowmal xiyam te kon kooka maanoo tut te ku maanoo tut nag wax dëgg yàlla yeyoo tut ñu koy tege ci kanamu nit ñi muy jiite waaye nag ndax kooka tooñ na wala tooñut loolu la ñu war a lijjanti lan la wax ba tax ñu ne tooñ na lan la wax lu ci ëpp nit ñi heure boo leen jàngalee xadis boo xam ne dëpp wut ak seen bakkan wala gis nañ kenn ku ñu wax ab sëriñ kooka nekk ca loola ñu ne kooka ngay léebu te diine ji rek yàllaa ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko leeral moo koy leeral kon nag li nit ñi baaxoo def di ko tàmma def te fekk loolu lislaam tere ko boo ko leeralee ñu ne ñun ngay waxal nangam déedéet kon daal bu fekkee ne yonent bi moo ko wax la muy wax waxee yàlla ak waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ci mën a gis sa bopp nag kooka nag sa mbirum bopp la kooka la war mooy jéem a génn ca loola da xam ne baaxut kooka mën a defit baaxut ak noo ko mën a tudde kon nag loolu ñun dañ ci mën a wax ndax fekkeewuñ kooka la muy xutba buñ ko déglu woon ba xawul la muy wax danañ mën a comparer ba xam lii mu wax dëgg waxee yàlla wala yonent bi wala waxee diine la wala boog waxi boppam la bu dee waxi boppam kese la nag man amul fenn fu mu ko teg ñu xam ne loolu ak ñàkk a maandu la ak tooñ la bu dee nag alxuraan la wax ku ca gis sa bopp nag kooka yàlla nga ko war a wax ndax yàlla mooy wax yonent bi di wax diine nag moom du wax ne kii fii la bokk kee nangam day wax dëgg rek jaar ca dëgg bi ku ca nekkul rek nekkoo ca wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne day fanaanook mbokk ay jullitam waaye ñoom dañuy lànk duñ nangoo julli suba te bu leen yee ne leen nañ julli suba ñu mer ne ko bul nu yeeti waaw kooka de kon bu julli jotee na dem julli ci te bàyyi leen nga xam ne kon ameelatu leen benn xàq li jaadu woon mooy mu yee na leen nee nañ ko bul ñu yeeti mu nar a indi histoire kon nag na leen bàyyi su ko defee moom def na la mu war a def la ca des nag ñoom seen bàkkaaru bopp la ca tegu mbokk mi
wax ne ku jël alale jàmbur kooka faatu noo ko loola tontu woon nañ ci moo tax duñ ci ñëwaat dëgg yàlla duñ ñëw nag ci la ay ñu laaj ab laaj ñu tontu ko ba mu leer kooka réeral tontu la dikkaat di ko laajaat nag jot kooku nun duñ ko am loolu tontu woon nañ ci duñ ko tontuwaat mooy mbokk mi naan ku jël alal jàmbur liggéey ci ba mat 40 millions loola tontu woon nañ ci naka noonu soxna si laaj naan jigéen ji nga xam ne daa am ak problème borom këram ba dem toog këram gannaaw ñu dem ci chef de quartier bi tontu woon nañ ci moom it duñ ci tontuwaat ku fi laaj ba ñu tontu ko da nga koy fonk tontu yi ni ñuy tontu du ay caaxaan du ay fo waaye tontu la sonn ci ba bëgg a dee nag nga réeral ko ak naan sama téléphone damaa defoon nii gis ma ko damaa ko laal fan mu supprimer di ko laajaat ñu amuñ jot googu laaj bi ci tege mbokk mi laaj na day am ay xale yi muy jàngal di leen bindal ci alliwa waaye fa mu leen jàngale day ay karo la te amul fu muy raxase alliwa yi nu muy def waaw kooku mën naa wut lu mel ab bool loolu moom problème mu technique rek la kooku moom na ngay def moom sa problème mu technique bopp lay doon yaay wut solution voilà ko li xaal bu fekkee karo yi dañuy bañ nga taqal ko wala mënoo faa raxase yow da ngay wut sa solution rek solution yi rek yaay xool mën nga jënd sa sewo boo xam ne booy raxas alliwa ci biir ndox mi ci biir sewo bi lay nekk soo dee ndox moom nga dajale ko boo demee fa laab nga tuur ko fa incha allah rabbi bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne borom këram dafa gaaw a mer lool loo ko wax mu daal di mer te bu meree day dogu ci jékki-jékki giñ dara ne du ma def nang wala yu mel noona muy laaj loola ba dara du ko ci topp wax bu fekkee ne moom moo koy merloo te lam koy def loo jar na mer kon moom soxna si mooy wattandiku loola bu dee nag wax dëgg yàlla sëriñ bi moo bëgg lool rek gaaw a mer daa am góor ñoo xam ne dañoo gaaw a gis seen bopp gaaw a dogu loolu kon daawa moom moo war a defarwaat borom kër nga ne njiit la royukaay la nga dañoo yëkkati nit ak noppam jox la nee na moom ci yow la war a roy kooku da ngaa war a mat kilifa di wax ndànk di teewlu bañ a gaaw a dogu bañ a gaaw a jël décision kon kooku moom moo war a xoolaat boppam xam ne ku ñuy roy du gaawantu du farax-farax kon nag bu fekkee loola moom luy wax dëgg yàlla soxna si du ci yoonam lu da koy wax rek mu mer gis boppam ci loo xam ne jërul mer loola amul benn xàq nag moom cay am ndekam defu ko waaye nag na gën a wattandiku rek te di gën a waxtaan ak moom laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne soxnaa ngi nii soo xam ne borom këram daka daa leb alal muy jël di ko jox ñu dem ba yàgg ñu xuloo déggootuñu ne borom kër bi di ko leb waaye léegi nangootu koo lebal waaw loolu day moom alalam bu ko neexee leble lislaam du ko wax farfoosu da ngay leble wala farfoosu doo leble yaa moom sax ba alal ku la leb bu la neexee lebal ko bu la neexee mën nga bañ koo lebal waaye nag bu fekkee ne mer me doo nga tax lebalatoo ko kon day mel ne lebal nga nekkutoon ngir yàlla bu fekkee daal da nga ko daan lebal ngir yàlla te yàlla moom ba léegi mi ngi fi boo lebalee nit mu faj aajoom bu noppee delloo la tuyaa ba ci nekk yàlla rek moo ko xam moo tax kuy defal ngir yàlla rek nit boo def ngir moom bis dana ñëw doo mën a defati ndax day ñëw ngeen di xuloo wala neexatu la wala nangam moo tax looy def deel xool yàlla moom du fi jóg du soppeeku nit nag day soppeeku day juum kon booy def ngir nit bis dana ñëw nga arrêté ndax di foo woon ngir yàlla kon bu dee yàlla rek moo tax muy def xuloo ba bu mu tee mu di ko defal lam daa defal ngir jëmmi yàlla bu demee fi ne nag yàlla taxut lu ay intérêt boppam wala daal déggoon nañu mu lebal ko bu ñu déggu du ko lebal loolu nag sañ na ko mbirum boppam la incha allah wallahu taala alamu alhamdulillah mu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne kuy julli moom yàgg njàppam toj na muy def xanaa dagg julli ki dem jàppiwaat kooku moom du sañ a continuer ndax kenn du tojle ba noppi di ko tey di julli loola sax bakkaar la faaw da ngay dagg julli ki moo xam waxtu wa yaatu na moo xam waxtu wa yaatut moo xam yow dong yaay julli moom daal faaw da ngay dagg julli gi dem jàpp ji laaj bi tege mbokk mi ne mbokk ngi nii moo xam ne bi mu ñëwee fekk jàkk ji julli daa ñëw rek fekk imam rukkoo xanaa mu bañ ràkk ba raw ko mu jekki-jekki rek daal di rukkoo fekk mi ngi gàddu ay sajaadaam ba imam siggee ci rukkoo mu daal di dox dugg ci biir jàkka ji muy laaj ndax kooku ak julleem dana baax am na ci yu bari yoo xam ne ku ko fekkewut doo ko mën a xam am na ci yu bari yoo xam ne day laaj nga fekke ko doog ciy mën a tontu doog ciy mën a wax lu wér waxala kulli xaal bu fekkee ne ba muy rukkoo kàbbar na kàbbaru armal te ba muy kàbbar daa taxaw yéene rek kàbbar te ba mu kàbbaree kàbbaru armal la ci jublu dem rukkoo yi noonu mu def baax na bu lee nag dox ba mu dox dem dugg ci sàppe sa dañuy xool ndax daa bari wala bariwut bu fekkee fa mu tolloon dafa sori dox bu gudd kon ak julleem yàqu na bu fekkee ne fa mu tolloon daa jege nga xam ne ba mu doxee benn jéego ñaar rek daal di àgg ca sàppe ka kon su boobaa loola moo baax na ànd ak loolu lépp nag la gënoon mooy mu ñëw dox ndànk dugg ci jàkka ji rakk bu ko raw
boo noppee fay ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen di dem ci julli na ngeen dal tey ànd ak xel mu dal, lu ngeen fekkee alhamdulilah, lu ngeen fekkoon bu ngeen noppee ngeen fay ko. am na beneen riwaay mu ne bu ngeen noppee ngeen mottali ko. faqdu ak fa atimmu. kon nag farax ak yàkkamte gi jëru ko. li la imaam rawe ñëwal dox rek ndànk, boo mënee waaxu nga waaxu, boo ñëwee loo ci fekk jullil loola raw nga fay. moo gën nag toll fee di kàbbar njëkkante ba sa julli di yàqu ginnaaw ba nga naan da ngay dox, loolu lépp dala indil ay tooxi doon. waaye daal bu fekkee ki def lii borom xam-xam la, moom dana xam ni ma koy defee, ndax lislaam may na la imaam rukkoo nga ñëw rek kàbbar, fekk kàbbar ba kàbbar armal nga ca jublu, daal di gaaw rukkoo jàpp sa oom fekkee rakka ba incha allah moom ba mu nam rukkoo woon sax foofu la waroon ñukke, maanaam ba mu jàppee ci ay oomam la waroon a dox benn njëg doxaat benn njëg dugg ci sàppe si. waaye bu dee daa toll ca àll ba nag jekk-jekk rukkoo gannaaw muy dox di dem mel na ku julliwut, subaa kon julleem nga day yàqu. dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj lan mooy kafaaratul yamin. kafaaratul yamin day moo di goreel ab jaam wala leel fukki miskin wala woor yetti fan, loolu la wax. itaamu asharat masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatum aw tahriru raqaba. goreel jaam moom daanaka amatut, wala woor fukki fan wala woor ñetti fan wala boog leel fukki miskin. misaal nga jox leen ku nekk dépasse bis rek ci misaal. laaj bi tege mbokk mi ne koo xam ne dañ koo raw ci ak julli ba mu jógee di fay nag mu daal di wàññi aw saar, luy àtte bi mooy day sujjoot xabla salaam incha allah. boo ne wàññi saar nag jeexal na, ndax saar yi da nga ko war a biral wala nga war koo yàllu, te kon boo ko balee di nekk ñaari sunna bu mu ci mën a doon rek amu ci solo. heure boo wàññee saar rek faaw xabla salaam day daal di ñëw. kooku moom du xalaatati ne damaa àndoon ak imaam, déedéet. comme imaam daa sëlmal muy fay doo ko defaat njuumte, kooku la Sëñ Tuubaa waxoon rek fa anta kal musalli waxda, da ngay mel ne yow dong yaa doon julli bàyyi aw saar rek, mooy xabla salaam moo ci war. wallahu taala a'lam. bismillah. mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ñaari baat yi mooy macha allah ak lu mel ne fa tabarakallah. ñaari baat yooyu day benn bu ci nekk ñëw na ci alquran, kon leer na ne ay baati arab la, ndax alquran moom arab la bi lisaanin arabiyyin mubiin. macha allah ak fa tabarakallah ñaari baati tawxid la, maanaam day delloo nit ki ci yàlla. bu fekkee am na jëf ju am wala nga am dara loo am ba nit ñi di ko naw, nga won leen ne leen lii kat du ci man, ci yàlla rekk la. moo demee ci alquran fa muy nettalee macha allah walawla is daxalta qulta ma sha allah la quwwata illa billah. ñaari mbokk la, kenn ki am tool boo xam ne tool bi nim naate jégg na dayoo, mboolem lu tool di am na ko, xeeti fruit yi. moom nag mu daal di rëy daal di weddi ne loolu moo ko am ci coobareem, toolam bi daal da koo yeyoo. mbokkam mi nag ne ko yow day wax dëgg li jaadu woon mooy nga wax macha allah, nga delloo lépp na lii de yàlla la soob, ci kàttanul yàlla la. waaye nam mujje mooy yàlla daa alak tool ba lépp yàqu, mu rëcc bu metti. kon macha allah mooy wane ne lii lépp yàlla la neex rek mu am. moo tax fi ne boo yéemee nit ki ci dara rek nga boole ci macha allah, diw de ni mu amee xam-xam nga ne macha allah, parce que yàlla rek la neex de. diw de ni mu rafetee macha allah, lépp ci yàlla la rek, moom du ca dara. bu dee fa tabarakallah tamit moom it noonu la. boo demee ca suuratul mu'minuun alxuraan ba muy tudd ni mu bindee doomu aadama, bind naa doomu aadama mu nekk ndoxum mànniyu, ndox ma nekk ca ëmbukaayu jigéen ja, def fa ay fan, ñeent fukki fan, suñ boroom daal koy soppi mu nekk lumbu deret. lumbu deret woo mu dem ba mu yàgg suñ boroom tabarkàlla def ko mu nekk lumbu ndawal maanaam aw yaram. lumbu ndawal wooy mu dem ba mu yàgg suñ boroom def ca ay yax yooyee mu muuraat ca ndawal, comme ni ñu yàlla binde rek. yàlla ci boppam moo waxal boppam ne yàlla de yéeme na nu muy binde, mooy fa tabarakallah. waaye suñ boroom ak yéeme nu muy binde. moo tax ñaari baat yooyu loolu lay tekk day delloo nit ki ci tawxiidu suñ borom subhanahu wa taala. wallahu taala a'lamu sawaab. alhamdulillah. mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj jàkkaa ngi nii joo xam ne boo fa duggee du julli, sa téléphone sone wala yu ko nuru, dañ lay àllamaan xaalis, misaal ñu da ngay fay téeméer wala yu ko nuru.
waaw loolu de njuumte la lu rëy sax tey la ca gën a yéeme mooy lañ wax ne xaalis boobu ñu ko dajal dañ koy dugalaat ci jàkka ji jàkka alal ju dagan lañ fay dugal te alal joojee dëgganut ndax lan ndax nit téléphone am sonné taxul nag incha allah mu def kirim wala taxul mu def dara loo xam ne lislaam da koo fayi ko dara tayit mën naa nekk njuumte donte dëgg la jàkk ab jullit war naa góor ba buy dem jàkka sax mu bàyyi fi téléphone am donte nit ki sax dane man dama cay jàng la gën mooy nañuy jànge téere yi bi application yi xew ba léegi am na ñoo xam ne ci lañ ko kal rek dëgg la ak yokkute la njariñ la mën nañoo dimbale ci yenn kaay yi niki boo dëggee ci oto wala yu mel noona waaye nag nañuy jàngee ci téere yi moo tax xam-xam léegi di néew jànge ci ab kaamil yor ko moo ëpp tuyaaba téeméeri milliards yoon nga yor sab téléphone di jàng ci application ndax tiim nga tiim téere ba day yokk ci yow lu bari nee ñu sax mën naa téye nga gumba mën na laa musal ci gumba sa loxo yi laal gi muy laal jëmmi alxuraan ji di ko wëlbati loolu lépp tuyaaba la Sëñ Tuubaa wax na ko ci masaalik kon daal bàyyi fi sa téléphone moo gën wala boog boo ko yóbbaalee nga bàyyi ci xel loolu mu jaadu na waaye ànd ak loolu lépp nag doomu aadama xataa la yonent bi nee na doomu aadama juumkat la kon nag nit dugg jàkka juum ba téléphone am sonné incha allah nga fayeeku ca loola tegul ci sariya te bu ca tegul rek kon lekk nga alalam ci caaxaan kon alali caaxaan nag alal joo xam dëgganul dee su ko dugal ci jàkka kon loola njuumte lu rëy la moom daal nañ bàyyi rek kuy dugg jàkka ñu kii la wax la lu leer bàyyi ci xel def seeni publicité ku sàggan nag ba def ko ñu bàyyi koog boroomam ñàkk teggin boroomam waaye di ko ci laajub xaalis boo xam ne sariya laaj lu wala ko nag di ko ci forcé mu da ko joxe lu mu joxewul xolam mën naam du ca sedd kooku moom dëgganut ku bëgg a joxe ca jàkka ja nañ ko bàyyi ci xolam sedd mu joxe ja ku bëgg du joxe nag nañ ko bàyyi rek tey loolu mën naa andi aw ay nag ndax nit mën na faa dugg ab njóobeen téléphone am sonné nga ne ko da ngay fay mu ne doo ma fay loo ko mënal loi santaane ko l'islam santaane ko ci ban ci au nom de quoi nga koy fayee ko fooy teg sa fayee ko kooku kon loo kooku moom dëgganut tari loolu mën naa tax nag nit ñi duñ jullee ci jàkka ja kon loolu ak xatal la ak teengal incha allah nekkul jëf ju baax wallahu taala a'lamu sawaaba doon te ñoom xam naa yar lañ ci jublu wala leen waaye nag yar nag day fekk mu nekk loo xam ne l'islam da caa yarlu wallahu taala a'lam alhamdulilah bu dee laaj bu mujj mi mbokk mi leerlu ne dafa jàng ba am xam-xam di ci labiré mbokki jullit ñi ba waajuram wu góor bég ca lool di ko ci encouragé waaye waajuram bu jigéen da ko tere ne ko damay bañ cat topp la waaw kooka na jëfee li ko waajuram bu góor sant tey daa dëppoog la ko yàlla sant ak li yonent bi santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng dara lu baax jëlee ci man te xam-xam yépp ci moom la jógee na nga ko jottali sa morom fal yuballigh ashahidul ghaib fal yuballigh minkum ashahidul ghaib ku ci jotati rek na jox ko jotut kon nag ki am xam-xam dafa am obligation mën a xamal ku xamal keneen alquran nee na fala nasalanna alladina ursila ilayhim fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin bu yowmal xiyaamee bala ma mbugal kenn ci lu tax jëfoo nangam ak lu tax jàngoo si din damay laaj borom xam-xam ndax jàngale woon nañ ñoom ba noppi bu fekkee leeraloon nañ lañ war a leeral ñu doog a nag wax nit ñi ne lu leen tey jëfee kon lu leen tey jëfee kon loolu ab responsabilité la donte nag bu fekkee ñiy wax bari nañ borom xam-xam bari nañ xëy na mën naa nekk rek fardu kifaaya bu ca ñenn ña taxee mu wàcc ña ci des waxalaa ku leexal na jëfee la ko waajuram bu góor sant waaye nag na masla ak waajuram bu jigéen ak leeral ko la muy tiit ndax da ko bëggal lu baax rek na ko wax ne ko xanaa xamoo ne xam-xam bi lépp lu ma ci jàngale suñu borom dala koy bindal tuyaaba yow sama yaay te suñu borom dana la ci musal sawara la suñ tuwaa wax wa xaysuma yu basmilu sabiyu fi maktabin yuktabu lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallamu baraatan min naarihi faltaxnamu lépp lu nit ki def ci diine wala mu jàng rek loola suñ borom da cey musal ñaari waajuram ci sawara yàlla na ko yàlla defal ko suñuy waajur te defal na ko kon mu leeral ko loolu tuyaaba ji ci nekk lu ma ci amee ci te kenn nit dong koo gindi kenn xamu tuyaaba ci noonu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi muy nettali ci xam-xam ak borom xam-xam yi ni ñu gënee ñeneen ñi nga xam ne nee na borom xam-xam yi ni ñu gën a ñu dul borom xam-xam mi ngi mel ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu gën a ki gën a sàggan ci jullit ñi ki gën a sàggan xam naa man lay doon kooku kon ni ma yonent bi gënee man mi gën a sàggan ci jullit ñi nee na noonu la borom xam-xam yi ñoom ndeysaan sëñ Mbàkke Abdourahman ñoom sëñ Mamor Mbàkke ñoom al ustaz Hadi Ñas ak ñoom al ustaz Iran Ndaw ak mbokk yu baax yooyu borom xam-xam yi dëggantaan waxantu naag nag ñoom sëñ Sàmbay radiyallahu
anhu borom xam-xam yooya waxaale wuñ leen nee na daal képp koo xam ne borom xam-xam la ni muy gën a ñi ci des ne moom comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu gën a ki gën a sàggan ci mbindeef fi muy man neen xam nga loolu rëy na lool kon nag loolu daraja la joo xam ne ju rëy la kon na def li ko bàyyam sant waaye na dem masla ak yaayam leeral ko loolu leeral ko ngën li ci nekk ak tuyaaba jim ci mën a jële ñoom moom xamal ko ne ko mën nga cee jëlee àjjana xanaa xamoo mën nga cee jëlee àjjana yow mi ma jur xamal ko tamit ne ko loolu ngay ragalit yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaleen ay ñaan yoo xam ne heure buñ jullee ba di ko def suñ borom danañu musal suñ borom dana mooy allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya zal jalali wal ikram ak it lu mel ne heure boo jullee ba noppi nga jàng fatiha jàng ayatul kursi yi allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum jàng xuluhu ak falaxi ak naasi loolu ku ko def rek suñ borom tabaraka wa taala dana la musal ci mboolem lu ñuy ragal kon nag dalal xelam ndax daa bëgg lu baax rek ba xelam dal waaye nga bañ koo forcé bañ ko wan ne ko lu ma neex laay def déedéet haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wallahu taala a'lam wa raddu ilayhi aslam mbokk yi li mooy laaj yi fi jotoon rek lu ci jub ci suñ borom képp kese dong la duntu dara lu ci dëng ala ñu muy njuumte incha allah loolu nag ci matadik doomu aadama la ak ñàkk xam rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh